وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo leen nuyu yéen mbokk taalibe yëpp ci ndigalal Serigne Cheikh Diaw Mansour. gannaaw nuyu ba kent yi sëriñ bi mi ngi leen di jot ndigal lu ko jóge ci Cheikh Moustapha Mohamed muy ndigal luñ baaxoo def muy wóor bi tool yi sëñ Sidi Mbacke yi nga xam ne at mu jot sëñ Sidi ko jox sëñ Moustapha Mohamed ñu war caa dem sëñ bi daa wax ne kon waajal noonu ñëpp ci gën jaamatu anam gën jaar rafetu waajante ànd ak pas-pas ak yéene te fas yu bare bare ndax lu yëpp luñ ci fas rek mën naa àttan na ko démb wëri woon nañ ko wax nañ ne yaatu na nag lool wax ba mën am na góob fukki kilomètre ci tool mag bi fukki kilomètre ak ñaar la te am na beneen tool bu ndaw boo xam ne ci diggante ñii bi ak Darou Salaam mbokki kon mel na yokk am na ci kon tam yokk waajaate da ca war a am loolu moom ñu tool ko waajal ba tax sëñ bi joxoon ñu digal man ak sëñ Ahmad mi ñoo bokki taalibe bi nga xam ne ñoo fa gën a jege lépp lu si waay man di tàmbalee ci xaalis ba ci ceeb ba ci suukar ba ci lépp loo xam ne dañ ko fiy tuwoo te wàllu lay tax nit ñi mën faa nekk ci gën jaar fi ñu nekkin waajtaay lu ci lu si waay man mu def ko te ñu jàpp ne ñu bëgg itam sëñ Xaadim wax na ko sëñ bi biig nee na ko ñu bëgg àllarba ñëpp fanaan fa nga xam ne bu alxamisee ñu tàmbali liggéey bi loolu mooy ndigal li nga xam ne sëñ bi mi ngi ko jot ndigal itam nag yëmul ci waa Touba dong jubul ci waa réew mi dong lawal na ko ba bitim réew képp ku ci mën a jàpp ak na nga ci mën a jàpp itam nga jàpp ci noona ci gën jaar fi jàppin loolu mooy li nga xam ne mooy sëñ bi wax ne ni leen ko wax kon mu jox sëñ Ahmad mu gën a leeral wax ji. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen sant bu baax ci ndigal yi nga xam ne moom la ñu weesu di leen jaajëfal ci ndigal yi ñu toll di leen yëgal ne ndigal ñëw na jógee ci Serigne Moustapha Mbacke Mohamed ñëw ci moom muy ngóobum tool yi Darou Salaam bokki barga mu war a doon alxames ji di ñëw ñu war a départ àllarba sëriñ bi wax ne mi ngi ko yëgal mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp njabootu Baye Sëñ Diaw Mansour gépp tàmbale yëgle bi ci rakki boppam yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ak mboolem magi taalibe yi ak jawrin yi ak fu taalibe mën a nekk ci réew mi ak bitim réew sëriñ baa ngi lay yëgal liggéey bi nag liggéeyum ngóob la te wax nañ na it toolee ren la gën a yaatu kon sëriñ bi wax ne mboolem lu ñu fa daan fàggu rek nañ ko gën a yaatal te gën koo baril nee na mi ngi ko yëgal mboolem njaboot gépp bàyyiwul kenn mboolem fu taalibe bi nekk it nee na bu àllarba dikkee na nga bàyyi la nga jàppoon ñëw ngir ñu mën a teel a dem teel a nekk ca liggéey ba comme nam ko daan defee rek ku xam kër Baye Serigne Diaw Mansour xam ne nag ndigal moom bu dikkee amatuñ jënn yi te lu dul ndigal la suñ borom def sëriñ bi amee ko nam ko bëggee kon Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi koy fàttali mboolem jullit ak taalibe yëpp bàyyiwul kenn te it noonu ñu ci daan doxee rek ci waajtaayu ndigal noonu rek la bëgg ñu doxee ko ca lépp lu waay man rek nga daal di koy waajal ñu daal di koy yóbbaale ndax ñooy wut suñ carburant bopp te it mboolem lañ fay dundee ñoo koy waajal yóbbaale ko te bëggul dara manqué fa ndax kat xam na ne taalibe yi moom ay jàmbaar lañ fépp fu ñu dajee fu ne liggéey rek lañ xam te moom la ñuy def nee na dal ba it jox na ndigal Baye Bassirou Diaw ak waa Darou Rahman ngir ñu waajal ko te nañ ko daan dalee rek loolu dañ koy dalee dem fa nga xam ne fa la liggéey ba ëppee gën a wéete ñu nekk fa kon nag mboolem luy waajtaay boo xam ne bu mbooloo mi dikkee mën koo jëfandikoo sëriñ bi nee na mi ngi koy soññee nee na bàyyiwul kenn mboolem fu taalibe bi ne mi ngi lay soññ di ñaan suñu borom nag mboolem lu ci waay yéene lu ci waay jëf loo ci yéene rek yàlla na ko suñu borom defal ci barkeb Cheikh Mansour Diaw nee na mi ngi soññ ñëpp bàyyiwul kenn fépp fu taalibe nekk rek mi ngi lay soññ wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu jox ko mu def soññee
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen jaajëfal di leen jot li ndigal loo xam ne si mi ngi jóge ci suñu kilifa de sëñ Moustapha Mbacke Mohamed jox ñu ndigal ñu dem góobale sëñ Sidiya Mbacke ci Darou Salaam Mbacke Barga. may soññ sama bopp bu baax nag di soññ ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw képp koo xam ne si ahlu Cheikh Mansour la rek na waaj dem su ma nee dem na dem su mënti dem itam lu mu mën a joxe te ñi nga xam ne si ña mën nañoo dem te liggéey ñu mën cee xéwlu ba mën fa liggéey moom mu def ko bàyyiwuma kenn nag góor ak jigéen mag ak ndaw wasalaam. noonu ko sëriñ bi waxee rek mbooleem jëwriñ yi nekk ci biir réew mi tàmbalee li ñi nekk Touba sëriñ baa ngi leen di soññ waaye ñi nekk Bustaan ak Ngijaan ak Darahman ak Jawe sëriñ baa ngi leen di soññ waaye ñi nga xam ne ñooy waa Njàmbur it sëriñ baa ngi leen di soññ ñi nekk Kaolack sëriñ baa ngi leen di soññ ñi nekk Tamba sëriñ baa ngi leen di soññ waaye waa bitim réew waa Espagne ak Italie ak France ak Brésil ak Amérique mboolem lu ci waay yéene yàlla na ko suñ borom jàpp ndalal nga def ko loo ci sàkku yàlla na la ko suñ borom defal départ bi àllarba la kër Baay Serigne Diaw Mansour ci Daaru Xuddoos ñi nga xamante ni ne ñoo nekk ci yeneen dëkk yi it seenu départ àllarba la ñoom itam ñu fas yéene fanaane ca dal ba alxamis ñu xëy tàmbali liggéey bi ñaan suñ borom suñ Cheikh Diaw Mansour yàgg fi loolu te wét dañu ànd ak moom ndigal li wasalaamaaleykum wa rahmatulah